su ko defee bayaan bi tey incha allahu taala ñu jëmale ko rek ci wàllu azaka lu am solo la ci dundu doomu aadama ci ki koy joxe ak kim koy jox te lislaam daf ko boole ci ponk yi nga xam ne kuy ñëw di dugg si ci diine ji dañ naan la daa bokk ci ponk yi tax ñu nangu ne ab jullit nga foog nga nangu ne boo yoree alal di nga ko def nga ne d'accord juróomi ponk yi nga xam ne benn boo ci rejeté dañ lay génne ci lislaam azaka ci la bokk te mooy tudd baatu seede yi wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ak taxawal julli ak joxe azaka ak aji màkk ak woor weeru koor juróomi ponk yii dañu naan la benn boo ci bàyyi rekk dalay génne ci lislaam te fekk bàyyi ga du ngànt bàyyi gi rejeté la wane ne yàlla d'accorduma ci duma ko def yàlla na wooral nga lànkal ko azakaal nga bañal ko waaw jullil nga bañal ko booy dugg tuddal baatu seede yi nga bañal ko bu dee nag da nga koo def ci ngànt loolu moom dootul tudd bañ kon ponk boobu di azaka ñu def ci tuuti waxtaan insha allahu taala dafa bonk ci ponk l'islam yi nga xam ne soo ko bàyyee dañu lay sanctionné maanaam ay duma dala ciy fekk nee na itam màndarga la bu ñuy ràññee jullit bi gëm yàlla ak ki nga xam ne gëmul dara ab naafiq la bu mbubboo diine naafiq du joxe azaka ndax joxe alal neexul xol moo koy def waaye du barele joxe alal du bare alal moo koy def mais xol moo koy def nit mën naa barele te mënut a génne nit néewle te mën a génne xol moo koy def bu fekkul xol ba defaru ci nangul yàlla li ko yàlla laaj mu jox ko bu joxe azaka jotee du ko joxe ñu jàngal ci histoire borom gàtt yu bare yi toogoon at yu bare joxewul azaka te xam nga lislaam bu lay teg azaka ci xar tant que amoo ñeen fukki xar doo génne azaka ci xar yi tant que amoo ñeen fukki xar 40 xar ngay am sharia door laa wax génneel benn xar xam nga lii fa la yërmande yam fukki xar ñaar fukki xar fanweeri xar lislaam du ci teg bët danaan la jëlal say xar la soo amee ñeen fukk nag mu ne la léegi nag del commencé di ci génne benn at mu ne nga joxe ko bu romboo ñeen fukk at mu ne benn ba baa ngay amati téeméeri gàtt nga door a génne ñaari gàtt gis nga boo génnee benn gàtt ci ñeen fukk yi bala ngaa génne ñaari gàtt foog nga am 60 70 80 90 ba am 100 ñu daan ne léegi tegaat ci beneen gàtt muy ñaar mais nag chaque année da ngay évaluer ñaata xar nga am su moyee 40 nag yow azaka warul ci xar yi waaw xam nga kii kay tegulu lu 10 ñu waxante dëgg moom mu téye ay gàttam joxewul azaka ñu waar ko ba mu war a joxe azaka mu compté xar yi bi mu compté li mu am ci xar buy def ñeen fukki xar yu nekk mu génne benn li mu dajale ci ay xar mat na gétt maanaam ci misaal daal war na génne ci azaka lu ëpp ñaar fukki xar mu ne non lii dafa bëri lii moom mënu koo génne moom mënul génne lool parce que dafa bari te pour nga génne benn foog nga compter ñeen fukk doog a génne benn yooyu daa dem ba bëri ci moom léegi moom ñaata la yor kon mais doyatu ko mais ngëm yàlla gee des yàlla mérito na lu ëpp lool ci sa alal moo tax mu ne azaka aji gëm moo ko mën a def waaye boroom xol bu defaru moo ko mën a def nee na azaka dafay sellal bakkanu nit maanaam nit ni muy toppee bakkanam ci yu neex bëgg yu ligsi bëgg àddina mu ne azaka day raxasal nit ki bakkanam ba bakkanam sell ba dootu ko pousser ci def yu xaraam nee na azaka itam dafay yokk alal waaw azaka day yokk alal nit buy joxe azaka du ko ñàkk mukk waaw nee na
moo tax sunu borom subhanahu wa taala sant yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ne ko xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum gis wa tuzakkihim wa salli alayhim inna salawataka sakanun lahum waaw yàlla ne yonent bi compal ci seen alal yi ab sarax gis nga xam nga lu ñuy comp barewul compal ci seen alal yi ab sarax boo xam ne da leen di laabal gis nga tutahhiruhum sarax boo xam ne bu la fekkoon nga am ay bakkaar boo saraxee mu raxas sa bakkaar yi ba mu set waaw azaka day raxas ay bakkaar wa tuzakkihim sarax boo xam ne boo ko jompee ci ñoom dafay laabal seen xol ak seeni jikko azaka day defar nit bu yàggee joxe azaka day defar xolam en même temps day def ci moom ay jikko yu sell yoo xam ne da nga waroon a dajeeg nit ku yàlla ku baax mu dimbali la yar la ba nga am jikko yu sell mu ne azaka day sellal doomu adama ci ay jikko ak xolam nee na te bu ñu ko joxee ba noppi na nga leen ñaanal waaw na nga leen ñaanal wa salli alayhim waaw nit bu joxee azaka da nga ko war a ñaanal waaye nit jox la azaka rek nga wax macha allah jërëjëf dem déedéet bu joxee azaka da nga koy ñaanal parce que yàlla def na yonent bu ñu joxee azaka ji ba pare ñaanal leen ba pare ne ko yow sa ñaan day indi ak dal ci ñoom day tax dootuñu amati benn perturbation ci seen addina bu stable la ñuy am inna salawataka sakanun lahum te leen ñaanal nga ñaanal ko alalam yokk ñaanal ko mu mën koo joxe ñaanal ko mu dolleeku ñaanal ko mu mucc ñaanal ko mu voilà du pour moom mais yàlla moo la ko sant waaw